masin ba joona suubu leen dem gaar ba jóg leen taxaw nuy sant Seyxi Fàllilu bu fekkee da ngay door aw ci yoon wi soobu ci yoonu zikr li gën ci yow mooy ngay wax laa ilaha illallahu di indi baat bi noonu ba mu mat su fekkee dem nga ba àgg nag du aajo ngay wax laa ilaha illallahu jépp man ngaa yem ci baatub allah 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 rek nga xam ne kon kii door a tàmbali ak dem ba àgg mu wute nañu laa ilaha illallahu dafa bari ay secret lool yoo xam ne nee na secret yi dafa xóotu xóot bare bari ba nga xam ne jaaduwut ñu koy jéem a wax fii secret yi baatub laa ilaha illallahu ëmb ñu ngi koy amee ci nangoo womatu jàpp ne loo mënut am na ku yàlla may mu man ko loo xamut am na ku yàlla may mu xam ko foo jotiwut am na ku yàlla may mu joti fa gëm ne loolu mën naa nekk nag nga sax ci di jihaad ak sa bakkan ak sa bànneex ak seytaane àdduna ci noonu la ñuy amee secret yi baatub laa ilaha illallah waaye jekki di weddenteeg sëriñ si jàpp ne loo xamul rekk keneen xamu ko loo mënut keneen mënu ko foo jotiwut keneen jotiwu fa jàpp ne kon mën ngaa beru rekk te am na nga bëgg déedéet neen loolu moom dalay xañ rekk secret yi waaye da nga soreek am ko faaw daal moom da ngay jiyoonteeg sa bakkan bañ ko topp ci la ko neex teg ko ci dëgg jiyoonteeg sa bànneex bañ a xeeb nag kenn koo gis rek defe ne am na secret bu yàlla def ci moom ndax yàlla moo xam ay jaamam moo xamit la muy def ci ñoom bu ko defee koo gis rek su ko defee koo gis rafet ci moom jort jàpp ne mën ngaa dolli ko ci moom ci nii daal la ñu amee secret baatub laa ilaha illallah ak xeeti njëriñ yu bare bare ci li ñuy wax ci làmmiñ mooy baatub laa ilaha illallah muhammad rasulullah sallallahu taala alayhi wa alihi wa sallam tey def lee dañu wooye ko ñaari baat jàppe laa ilaha illallah benn baat muhammad rasulullah ab baat moom it muy ñaar léeg-léeg itam ñu boole yaar yëpp jàppe ko benn ndax mënuñoo tàggoo faaw rek yaar yëpp la ñuy boole gëmandoo jàppandoo mbaa du baax baat boobu moo gën lépp lu aw làmmiñ di yëkkati te ku tudd baat boobu te ànd ak pas-pas maanaam gëm la mu ëmb daldi dem ajana bu fekkee defaatoo leneen loola ca tee dem laa ilaha illallah li mu ëmb mooy amul jenn jëmm joo xam ne dafa doylu ci boppam sëkk aajowul kenn mbaa lenn mbaa fenn ku may yàlla te moom nag képp ak lépp ak fépp ko aajowoo dara mbaa kenn mbaa lenn mënu koo wan gannaaw dem ci kaw loolu nag muy jëmm joo xam ne moom rek moo yeyoo ñu jaamu ko jaamu ga am njariñ ñàkk gaa jaamu am lor mu daldi yebal nag jëmm joo xam ne mooy xamle na mu bëggee ku na ko jaamoo kooku nag mooy muhammadun rasulullahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam